تلقاه مني كل روح. الحمد لله الذي أنار الوجود بطلعة خير البرية سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام قمر الهداية وكوكب العناية ربانية مصباح الرحمة المرسلة وشمس دين الإسلام من تولى قمر الهداية وكوكب العناية ربانية مصباح الرحمة طر اللهم روضه الشريفة في البكرة والعشية لأزكى صلاة وأزكى سلام. بسم الله الرحمن الرحيم واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات
والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أما بعد gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi leen di delloo fay nuyoo di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullah. yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw seet si tey mooy groupe Touba Info ñu ngi leen nuyu di leen dalal ci daara ji di rafetlu seen taxawaay bi ngeen taxaw ci fayda beeg diine ji di leen ndokkeel di ñaan yàlla seen chaîne bi yan nañ ko dégg fépp ci àdduna bi di kontaan bu baax ci teewaay bi ngeen teew fii. est-ce que li international la ñëpp ñu koy déglu moo am ay question yoo ma laaj nag yoo xam ne danaa ci sawar a wax parce que toujours luy jëmale kanam daara ji dafa ñuy neex loolu ku ci ñëw dinañ ci laaj dañ ciy kontaan sa question bu njëkk bi nga ne. maanaam daara ji kañ lañ ko sos. waaw kañ lañ ko sos ña ngi ko sos 2008. 2008 lañ ko sos. maanaam 2008. 2008 lañ ko sos léegi 2008 boobu. ci laa jàngi ba ñëw ma sosoon ko maa ngi ko sosee nag ci suñ kër ga fële. këru cosaan ga laa ko sosee woon. waaw jàngale naa foofu ay at. waaw jàngale naa fi ba 2018 fukki at foofu laa ko def jàngalee ko. waaw léegi nag ci laa ñëw sanc fii maanaam ña ngi ko sos daal ci 2008. waaw ci loolu gis nañ boo xoolee daara yu bëri am na ONG yoo xam ne ni moo leen di jàppale léegi bëggoon na yoo xam ban ONG moom moo la jàppale nga sos classe yu bees yi. waaw ONG bi nga xam moom moo ñu jàppale nag tabaxal ñu daara yi maanaam ñetti classe yi maanaam ñu ngi koy tuddee jamaatul xayriya. jamaatul xayriya benn jamaa la boo xam ne ñi nga xam ne ñoo jiiti jamaa bi su ma juumul ay imaraat yooyu lañ nekk. waaye dafa am benn base bu ñu yoree fii Louga ñooñu nag ñoom lañ ñu boolee ko nag ñoom ñoo ñu tabaxal ñetti classe yi. ñoom ñoo ñu ko tabaxal. jamaa boobu ñoom ñoo ñu ko tabaxal ñoo ñu ko financé. waaw si loolu bëggoon na ñoo xam daara ji man ñaata classe la am. waaw daara ji nag fi may wax ak yow nii ma ngi am ñetti classe. ñetti classe la am ak mbaar mi ñu toog nii. di fi jàngale su tàngee maanaam ñetti classe la ak mbaar mi bu tàngee ñu génn ci mbaar mi mais du ñàkk sax am ñu des ci classe yi comme ni ngeen ko gisee. waaw bëggoon nañoo xamal suñu beneen question maanaam ndax école bi ban genre xam-xam nga ci jàngale fiqh wala grammaire arabe. waaw dañuy jàngale fiqh grammaire bokk na ci faculté bi danañ koy jàngale. danañ jàngale fiqh arab danañ jàngale luxa maanaam loolu la ñuy tuddee majalis. majalis buñ jàngalee ba 5 heures ci la ñuy laal darsu yi commencé jàngale majalis loolu tamit dañ ko boole ci maanaam njàng mi. pour xale yi nga xam ne ñoom ñoo wàcc alquran ñu mën cee xamaale seen diine. mën cee xamaale wàllu fiqh ba fa maanaam fu mu soob yàlla daal. ci loolu lañ leen di jàngal waaw di fiqh dinañ ko jàngale comme li nga wax dinañ jàngale grammaire dinañ jàngale nu mu tudd luxa bi. yooyu yëpp dinañ ko jàngale incha allah. waaw ndax dinañ jàngale ci école bi français. waaw français nag amugu fi bëgg nañ ko waaye amaguñ ko est-ce que am na daara yoo xam ne école yi dañ ciy dugal seen loxo di fa jàngale français. mais loolu yegseegul ci ñun. bëgg nañ ko trop nag mais nag commencé guñ ko waaw bokk na ci programme bi mais commencé guñ ko waaw. gis nañ ci sànq bi ñu filmé gis nañ internat bi. waaw bëggoon nañoo xam internat bi nan la lan lañ leen. waaw mooy tabax bi ngeen doon filmé léegi. tabax bu bees la bu ñu yëkkati pareegul. léegi nag loolu luñ bëgg mu nekk internat bi parce que mbokk yi jullit yu bëri dañuy sakku ñun pour jox na suñu seeni doom. léegi nag buñ la joxee say doom te amoo place bu baax boo leen dëkkal pour ñu dëkk du yomb. léegi nag loolu tax ñu songu internat bi pour tabax ko nga xam ne ñi ñuy jox
dañ leen mën a am fu ñu leen dëkkal ci condition yoo xam ne yu baax la waaw léegi nag internat bu mu sax danaa ci taxaw tuuti puisque liggéey la boo xam ne mbokki taalibe yi ñoom ñoo ci jàpp di ko liggéey waaye ñu ngi ci woo ñëpp waaw mbokki jullit ñëpp waaw surtout ONG bi nga xam ne ñoom ñu tabaxal liñ ñu ngi leen ciy jiital parce que ñoom ñoo ñu fekk ci liggéey bi dimbali ñu li ci woy tamit waa seedo ñoom ñi nga xam ne ñoom moom daara ji parce que seen i doom ñoo fi jàngee te alhamdulilah rabbil alamin ñun bi ñuy jàng ba mokkal alquran lu nekk dañ ñun mais ñoom nag ci génn wari ko fu ne waaye ñoom yàlla dimbale na leen seen i doom ñu ngi seen dëkk di jàng di wàcc alquran te di ko mokkal loolu yombut kon ñoom tamit ñu ngi sakku si ñoom ñu taxawuñu ci yenn liggéey yi nga xam ne daara ji da ko soxla mooy waa seedo yëpp ak képp koo xam ne rek bëgg na jàppale alquran internat baa ngi miir bi ñu war a miiri daara jaa ngi mbaar mi fekk nii mbaaru sàkkel la buñ ko mënee moderniser yooyu yëpp day gën a baax te jullit ñi mën nañ loolu ñu ngi leen ci sàkku ndimbal rawatina rek internat bi moom lañ gën a bëgg mu gën a gaaw a pare parce que bëgg nañ doomi jullit ñi dëkk fii dafi jàngee te parce que ñu ngi koy sàkku waaw kaddu gu mujj gi nag mooy xanaa di rafetlu rek seen teewaay bi ngeen teew fii waa groupe Touba Info fekk ngeen ma Medina Baye Niass fekk ngeen ma sama kër ziar bi ñu ma doon defal fekkee ngeen ma fii ci daara ji kon du ma def rek lu dul kontaan ci seen groupe bi di ñaan yàlla fépp foo xam ne bëgg ngeen mu yegg fa rek yàlla yeggale ko fa ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barki mag ñu baax ñëpp wax dëgg yàlla ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di wax ne maanaam yàlla ngeen yàgg a taxawee lu mel nii ànd ak wërsëg bu yaatu di leen sant bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ndawul daawaana wa aaxiru alhamdulilah min xiin ilaa xiin